sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore bismillahi ma daldi way al amzali gi Yàlla may jox na ko ayam ba mu doy baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore wala ma gënal ay dërëm su ma ko defee def li gën sama waaji day ki fi man baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef baayu soxna Cheikh al sama Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore xutbu zaman la ci wàllu yaay xawsu zaman la ci wàllu baay génnul géeru awliya Cheikh Abdoul Aziz Aidara sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore defar na Cees si baatinam Sénégal yëpp ci zahiram defar na Cees si baatinam Sénégal yëpp ci zahiram ba tey ñu ngi jooy ab demam baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef yaakaaru waa Cheikh al jamaa Islam Aidara ñu jëlee baayu Cheikh Naama yaa gore Cheikh na joxooñ app ñëwa bind bàyyi ko ci kawam Cheikh Abou ma ali seede ba moo baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef Cheikh Abdoul Cheikh al Aziz Islam Aidara Mami Ziz baayu Ndaw Cheikh Naama yaa gore nazaltu la Cheikh na wax ku sopp saat yi bu duyee Cheikh al Islam sangi Cees damb jama am fa makaan sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef sama Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore xutbu ilaahi xawsu la fetu yoonen ba sang la xutbu ilaahi xawsu la fetu yoonen ba sang la doon na maam ak baay ja baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef sang ajaratu Cheikh Hasan Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore Chérif Cheikh Naama Aidara xeebu fi kenn wattuna baayu Aïchatu Aidara xeebu fi kenn wattuna li Cheikh na digle sàmm nga baayu Fatima yaa gore sant ko day lu ñu war yaakaar waa gërëm ko jamaa day suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko mooy li ñu war gërëm ko mooy suñu wareef Cheikh al Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore sant ko day lu ñu war gërëm ko day suñu wareef baayu Cheikh Cheikh al Adrami Islam Aidara baayu Cheikh Naama yaa gore lii bisu tiis la waaye bisu mbégte la war a dem ziyaare ji Cheikh Abdoul Aziz lii bisu tiis la waaye bisu mbégte la wara dem siyaare ji Cheikh Abdoul Aziz lu metti metti dañuy xuus dem ziyaare ji Cheikh Abdoul Aziz lii bisu tiis la waaye bisu mbégte la Cheikh na jaar na la wara dem siyaare ji Cheikh Abdoul Aziz xamal nga ñu lu ñu xamutoon mënal nga ñu lu ñu mënutoon lii bisu tiis la waaye bisu mbégte la jamaara gaaju wara dem siyaare ji Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama jàmbaar jaa ngi nii yow la ñuy àndal ziyaare ji lii bisu tiis la waaye bisu mbégte la wara dem siyaare ji Cheikh Abdoul Aziz